xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. la Pakistan daal di menacé Israël ci ab riposte nucléaire boo xam ne mën na koo def su ko frappé wala bokk bu fekkee dafa laal dara ci souveraineté mu ni daal ñun bokk ñoo Qatar ginnaaw tentative d'assassinat boo xam ne jéem nañ koo def contre ambassadeur am bi nga xam ne moo nekk ca Iran Islamabad daan nay dakkal ak noppeem daan nay prévenir état bu Ibrahima de ne ko bépp atteinte ci suñu souveraineté maanaam jalgati boo xam ne jalgati ngeen ko suñu souveraineté day ab réponse bu amul benn précédent lay doon. loolu yi ab bascule historique la Pakistan ci boppam nga xam ni ab puissance nucléaire boo xam ne am na 170 ogives ak 650 000 doomu aadama yoo xam ne dañ leen entraîné pour ñuy xeex xam leen nag daal bu fekkee Israël bëgg na jàmm bu mu dugg guerre ak ñoom. le président libanais moom daan nay qualifié frappe israélienne yi nga xam ne def nañ ko ba faat ci ñetti journaliste mu ni loolu yi ab crime flagrant la. le président libanais daan nay dénoncé la frappe israélienne bi nga xam ne moo rey ñetti journalistes libanais ci sud bu réew moomee ñaari journalistes yu nekk ci chaîne bi nga xam ne moo di Al Mayadeen seenu baay seex bi. proche de Hezbollah ak beneen correspondant d'Al Manar bob chaîne affiliée la au mouvement la qualifiant de crime flagrant. crime la boo xam ne nag daal jàpp na nit dafa enfreindre lépp loo xam ne am norme la ak bépp traité boo xam ne en vertu desquels les journalistes bénéficient maanaam journalistes yi ci moom dañoo am protection ngir ab guerre boo xam ne dafa am en temps de guerre internationale ñoom ñi kenn du leen laal Joseph Aoun ci boppam loola déclaré ci compte X am di xam leen nag daal agression israélienne bii nag moom daal daan nañuy wàcc bépp règle moo tax ma ni Liban xanaa dinañ bàyyi leem-leemal gi te fayu ginnaaw bi nga xam ne ni ñoom autorité libanais ci boppam ñi nga doon wax nañu leen jox na leen Hezbollah ci boppam bàyyi guerre bi te jox leen armes yi mu yor ak yu ni mel waaye cette fois-ci xam naa ni war nañu mën a dugg ci guerre bi. le message de résilience le président iranien Masoud Pezeshkian ci boppam lañu gis mu dem ci magasin yi nga xam ne ñoo nekk ca capitale bu Iran di wane maanaam résilience bi nga xam ne am nañ ko ak pare gi ñu pare ngir faire face. Trump nee na mi ngi sant Qatar Arabie Saoudite Bahreïn les Émirats arabes unis et Koweït pour courage de résistance bi ñu am ci attaque iranien bi mu ni suñu ay missile nag daal yu efficace lañ te waneen nañ ay performance yu am solo ci combat yi ñuy dund jamono ji mu ni suñu ay avion décollé nañ ci ay port avion yoo xam nag daal ñi ngi wane seen mission ak grande efficacité. Iran est un pays puissant doté d'un important arsenal de missiles et de lanceurs et nous en avons détruit un grand nombre maanaam daal nee na puissance bi Iran am ak yooyu yëpp nag daal teewul lañ am ci ay avion ak ay missiles moom la ci ëpp yàq nañ ko. Trump ci boobu nag daal di xam ne ñoom am nañ ay armes ak ay équipements yoo xam ne nag daal amul luñ koy gam-gam del ni seen troupe ci boppam nag daal daan nañu éliminer l'émission nucléaire iranien daan ne l'Iran nag moom musta dakkal ci di jéem a am li nga xam ne moo di arme nucléaire mu ni Iran libéré na sax ay milliers de missiles ci ñi nga xam ne ñoo di ay dëkkandoom waaye ñoom ñi am nañ courage yu défendre seen bopp mu ni Moyen-Orient bi nag daal dañ leen nous avons sauvé le Moyen-Orient maanaam ñun ñoo sauvé Moyen-Orient bi ndax guerre bi li ñuy xeex bu fekkoon Iran dafa am arme nucléaire day mën na xëy verser ko ci kaw ñi nga xam ni ñoo di ay dëkkandoom ba mu xëy di leen ci menacer. service de secours israélien ci boppam nag daal ay fragments de missiles à fragmentation moo daal dispersé wu ci 10 sites yu nekk ci Tel Aviv ci Ramat Gan ak Givatayim ci centre bu Israël fragment yu missile yooyu nag daal daan nay causé kenn ku génn àdduna ak ay blessé yu bari yoo xam daan nay am. retour bi wax nag daal sur l'officiel iranien mu ne nous n'avons pas décidé si nous allons répondre à la succession américaine après avoir attaqué infrastructures nucléaires et industrielles. Amérique frappe contre l'Iran en conjonction avec l'appel à des conversations inacceptables. Dernière nouvelle retrace bataille à propos d'un officier iranien. Nous n'avons pas décidé s'il fallait répondre à la proposition américaine après avoir attaqué l'infrastructure nucléaire et industrielle comme ni ma ko waxee woon. détroit d'Ormuz daal dinañ ko tëj pour navire américain yi sionistes yi ak parti yi nga xam ne dañoo impliqué ci agresseur militaire bi am ci Iran Argash ci boppam ñoom ñu daal xam ne du nu mel wala Arak ci bokk. Israël a ciblé 2 des plus grandes usines d'acier en Iran ainsi qu'une centrale électrique en plus des sites nucléaires civils. Israël ci moom nag daal daan na xam ne dafa ciblé infrastructure yooyu ak coordination bu mu amal ak États-Unis. L'attaque bi nag daal daan nay contredire le délai prolongé fixé par le président américain pour la diplomatie. l'Iran fera payer à l'Israël un lourd prix pour ses crimes. nee na Iran ci boobu nag daal dina fay Israël li nga xam ne def na ko. le représentant iranien auprès des Nations Unies à Genève. l'Iran a accepté la demande de l'ONU concernant le passage des navires d'aide humanitaire dans le détroit d'Ormuz.
maam nangu nañ bateau yi nga xam ne nag daal dañuy dimbali ñu ko soxlaal ñooñu ñu mën a jaar ci lettre d'Ormuz bi abonné leen ngeen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf